salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu leen ziar waat ñu leen jàmm ci Guyassar TV te le mercredi 19 mars 2025 ñu ci xibaar yi kaay dañ ko doon mbirum Moustapha Diop ñu ne secret audition bi doon am démb ci assemblée nationale daal te commission ad hoc bi doon ko amal démb ñu ne Moustapha Diop daal wuy ji woon na démb ba doon nañ ko déglu l'observateur daal ci la xam ne daal toll ci procédure bu toll ci 300 millions daal ak lu jëm ci accusation maraboutage daal feeñoon na fa démb lool ñu ne Moustapha Diop daal moom daal nee na pare na daal pour bu ko yoon soxla daal mu wuyu ji journaliste ko moom dafa ñëw di xam ne daal mu ne Moustapha Diop am na député yoo xamante ne si ña nga ca commission ad hoc ba bañ koy déglu dem ñoom daal nee nañ buñ jëlut ay preuve yu leer teg ko ci taabal ji daal ñoom duñ mën a ànd ci lever immunité parlementaire Moustapha Diop tamit xam ne ne fii ba boftu bi di wàll daal duñ mën a génnee benn preuve daal di wane ne daal moom dafa yoreel kii di Tabaski Ngom xaalis Moustapha Diop daal nee na daal bu ko yoon soxlaa daal dana dem en tant que témoin ñëw ci journal Le Soleil moom daal la mu ñëw di xam ne daal mooy Ousmane Sonko gëntoon na am daje démb foofu ca primature mu ne daal Ousmane Sonko daal la mu bëgg rek mooy lu jëm ci état civil daal ñu gën ko ñoŋal ba élèves yi nga xamante ne si dañuy jàng te amuñu kayit daal su ko defee ñu mën leen a lijjantil ay kayit moom daal Ousmane Sonko daal démb lu jëm ci mbirum certificat décès de mariage daal moom daal li mu bëgg rek mooy lépp ñu def ko gratuit daal waaye daal li ko gën a ñor daal mooy élèves yi nga xamante ne si amuñu ay këyit tey jàng daal ñu taxaw seen i mbir mu gën a gaaw. dañuy wax ci tribunal bu Ndakaaru daal ñu daal histoire bu daal bu doy waar moo fa am démb daal ñu ne daal benn jànk moom lañ accès moo yegg ci benn xale bu jigéen bu am 9 ans ñu ne daal bi ñu tijjee téléphone moom ndaw si daal lu mat 9 vidéo yoo xamante ne si daal ay pornographie la ginnaaw ba nga xamante ne si daal gis nañ loolu nag procureur daal la mu sàkku rek mooy ki nga xam ne si daal mooy jànk bi daal ñu tëj ko 10 ans yoo xam ne si daal da koy tëdd. day ñëw ci journal Les Échos nag fekk fa lu doy waar lu am fële ca Tëngéej daal ñu ne daal benn police bu jigéen boo xamante ne si daal moom ay sambapa ñoo ko kidnappé woon di ko violé daal ñu ne daal dañ ko doon violé daal di ko paasantu daal ko wàcc jox sa morom ni daal la ko Les Échos xam ne daal mu ne daal police bu jigéen daal mi ngi nettali coono yi nga xamante ne si ñi di samba boy teg nañ ko journaliste ko sax mi nga xam ne daal benn étudiante ak benn jàngalekat bu jigéen sax ñoom it violé nañ leen foofu ca Tëngéej jàll xewee mu doon mbir mu doy waar. mbokk yi fii dañuy yemale xibaar yéen kaay nag bu ci kanam dañu ñëw ci yeneen xibaar ci Guyassar TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé salaamaaleykum.